Boka yi tedde yi ñuy deglu badi sen mbokka Issa Bokar Sy ñu doore jotay bi ci turu yalla bu tedd bu magga bi di bismillahir rahmanir rahim ñu julli ci kaw yonentam bu tedd bu magga bi di suñu sanga muhammadur rasul sallallahu alaihi wasallam fu nekk ni nak dafa am ño xamne di pide ba ci guddi ñu ñoy laaj ñu nitam nekku ño xamne dañ am tontu lepp xana yalla ñu natto rek nek ci kanami nit ni di yema fexé ci luñu yalla xablo ci lu tuti ñukoy seddo askan wi ci walis ñu rew té rew mi rek ñu taxa jox ah li nga xamné mom moy xew xew bi nak jamono ji ci waxta ba do nek fofu ci digante njiti rew wi nak Afrique Saw Janta ah man nak waxuma kenn ne li lañ wax waye dama ne bu kenn jaxlé itam so déggé lo xamne dafa safano li nit ni bëgg joggé ko ci yaaya jamm soko déggé bu la bét way limay yégal askan wi modiné li nga xamné ci loolu lañ nekk ci nañ ci génn ci jamm Gambia dina dal Gambia dina nekk réew mo xamné génn na ci li té am ci ndam bu mak man nak yaakar na xamé wu len ma waxantu li nga xamné moy dégg suko nit ki don dégg nga tit sax man lolou la lay wax duñ nax parce que tranquilizer mom du fajj kansa kansa mom fum jaar rek nako nit ni di waxe té tranquilizer du fajj lenen li nga xamné modi malaria sax kon itam nako gor gui waxé won rek ku febar ko xamné diabetes la jot way yow nga né da ngay fajjo lem ak sukar am nak ko xamne mune daf la buga way mo nglay jox lembe sukar koku bugut la way ki lay jox garab bu wax ba koku la buga kon itam nañ ko daan waxe rek la Gambia yalla ko mom te ken si ñun du buga Gambia be wesu yalla lama jota jot ci ay nit ñu may ligeyat ñi ci bir ak ci biti am naño xamne def nañ ci table bi ne Adama Barrow bi nga xamne moy His Excellency President Elect mu wara bokk ci ñi nga xamne dinañ dem Bamako ci ndaje ba fay nekk njiti rew wi nekk fa it lu wara mëna am la waxuma ne nak dem na wala demut waye am na ño xamne dañoy liggey ci yenn fan di wax ak ñun ñoñu woné nañ loola ne loolu lu wara mëna am la mais jamono biñ tollu ni nak lo xamne dana indi deug deug bu joge ko ci Gambia loy xamne da fay suqat jam suqat yokute lola ñom lañoy yaakaré ci koku di Adama Barrow president elect ak ñako wër way bala ñuy sori ñu ngay yonne suñ ngermandé té itam di gërëm bu baax di ñaanal njiti nga xamne ño di njiti Afrique Saw Janta yi doré ko suñ doomi ndey modi president Macky Sall bu Sénégal yokka ci itam ñeneen ne ca deuga deuga man fu nekk ni sax dama bekk ne ci biir tubaab yi ma nekk fi ak sumay morom ñoña lañuy doxale moy president is rewi ECOWAS ak itam coalition bekk ak itam ki nga xamne modi president elect Adama Barrow ñam andal yeb woné nañ ne jikko yaqa rew jikko yaqa gox ñom joguñ ci loola mais tay keneen ku and ak safane history ñom na ca deug deug nit ki na ngay wax sa deug sa digante ak yalla ne def nañ lañ man ñu man leena gisé nak ñu suxat kat yi jabalañ lolu aduna yef séd nako note ya ngay naw intel report ya ngay naw journalist ya ngay gestu way ñepp gis nañ ne ñi taxaway buñu taxaw dina nek nak model bo xamne man xamé wu len ma ñew fi na di len wax rek luy neexal ni rek dalal xali nit ci lo la nga xamne mom moy deug bi su fekke ni da fay tital nit sax dina la ko wax ne tital la te taxut may juk tasare rumo taxut may juk man duma koy tasare rumo dafa am ño xamne nak ñom ño nga ca bir Gambia fofu ci biti amna ño xamne ñu gi and ak nguur goga sax waye amna ño xamne ñom dañuy démé aduna genta te dañ tayal lo len joxati te munuñ koy lijjanti
munuñ koy set setantiko ñu mujjé koy falax na li du deug wala ni dañoy jaxasi xel ni ni rek indil fi nit ni li nga xamni da fay tax ñu tit lolu nonu ko koy doxé ñoñu ñoñ ñi nga xamni aduna yag yag ci ñakare lañuy dekk ci mbettel motax jamono ji yeb nu ñuy téxé am nga xéri xel amna xépi doolé amna man suma ne xéx waxuma ganna yu jog di fétal man ma ngay wax li nga xamne moy xereñ mom moy gëna mëna xéx ne xéla défar ganay kon bu boba lima yégal gambien yi moy ne ñun ñepp li ñu taxa jog moy joxe model bo xamne afrika itam dina gis ne deug deug nak gambia su fekke ne amna ku fa nek ci bir di indi safan modi yaya jamme tere wut nit ni niti gambia yi won nañ ne ñun duñu rap ñun ay nit lañ denañ je jaare ci xel su yagge sax ñu jaare ci xel be indi li nga xamne lima yegal suñ mbokki gambia ni moy bu sobe yalla azza wa jalla bi nga xamne mo ñu defar ñun ñep dinañ genn ci li ci jamm gambia dina am natage bo xamne aduna bi yeb dina ko gis e adama baro bu sobe yalla dina nek president lolu motax manele ne amna ay nit ño xamne gestu kat lañ ñi ci security ñi ci diplomacy yeb ñom ci seedi table tek dañ de adama baro sax mu wara nek ci meeting ba ca bamako lu wara muna am la man nak waxuma len ne dem nam demut way ñooñu wax nañ ne lolu lu wara muna am la ne lolu bokkana ci li nga xamne dina tax afrique sow janta dal di dal waxna len ke ci gambia du ecowas rek un bokkana ja european union african union yep oic yep bokkana ja parce que li tax modi ne gambia dafa nek strategic location bo xamne dictateur warut fay nek fitna warut fay nek xex warut fay nek ne jumbax la te jumbax su amé lu ca yak ci bir rek bir ba dotut bax kon na mbokk yi so len xolé su mom mout sa di ngeen xamné deug deug nak fiñ tollu ni yaakar mo upp ci nek ci kanam bu ken deggane o nanguwut ya jame nanguw rek ñin ni di tiit dedet nangom bum len tital wala bum len beglo ne bopam la koy defal bañam bum len tital bu sobe yalla ak yonent bi gambia dina genn ci li dinañ am president am démocratie bo xamne aduna bi yépp mo koy gis té man xam na fi ba tek suma wax bi té bari wu len dima gisé ni fan yi kon nak bu boba yalla jerejeuf won nañu yon ba té dinañ aggaat fofu fuñu jëm té gambia dina am jamm bu sobe yalla ak yonent bi bu boba nit bi di fal di folli ku fa nek dictateur ku ko fa bëgga def wala ku dijé président nga ne da ngay wolbati xelam def ko dictateur lolu mom jeexna gambia bu sobe yalla dinañ genné borom indi kenen tek légui lolu la len doon indil ku déggane nak amna ñu dajé bamako ku déggane ki di président baro agana fa bom la jaaxal ne amna ño xamné yaakar nañ ne lolu lu wara mëna am la man na lima len di wax la bokuma political party representuma coalition man suma ligay lay def te askan wi dafa am yo xamne dañ ko wara xamal sen bop ak kon nak jeregen jef yalla ñu yalla defal jamm.